liggéey bi moom laal suuf nañ ko yëkkati bu doon lu ñu yëkkati moom laal suuf ilaahu kalimatillahi al-ulya loolu dong muy liggéey bi. bisimilah ñi santaat yàlla suñu borom subhanahu wa taala biir julli ci Yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam santaat Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu. bi ñu waxtaanee nag tey mooy tawxiid nag boo ko waxee si gàttal rek mooy wéetal yàlla ber ko si meloom ber ko si jëmmam ber ko tamit si ay jëfam. ñëwee tamit Seexul Xadiim noonu la ko joxee nité ndax daan misaal ne jullit bi bu doon ab commerce la capitalam mooy tawxiid capitalam bi mu mën a jënd ak jaay ak bi mën a commerce loolu mooy tawxiid. xam nga ab commerçant boo mu capital mënut a tàmbali liggéey te sëriñ bi nee na jullit bi tawxiidam mooy capitalam xam bu ko amul moom mënut a commencé gu dara. sëriñ bi waxaat tamit ne l'islam bu doon nit ruu gi mooy tawxiid. sëriñ bi nee na tawxiid mooy musal nit si buñ ko dugalee si biir bàmmeel mooy musal tamit nit su ëllëgee yow la xiyaam. sëriñ bi waxaat tamit ne jullit bi bépp xam-xam ba mu jàng bi si gën te bi si jiitu mooy tawxiid ndax bu baaxul tamit yii ñëw tamit benn du si baax. mën naa la misaal ne comme fondement rek bu fondement bu baaxul li si kaw lépp du baax ndax lu mu yàgg-yàgg sa suuf la jëm. sëriñ bi nee na bu jàngee tawxiid ba noppi mën na si teg tafsir mooy bi jàngal alxuraan ak xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi leeral alxuraan. moo tax sëriñ bi daan wax ne diini ya tawxiid ilaahin naasi bi sunnatil maahi hanil admaahi. sëriñ bi nee na diineem mooy tawxiid duñ jaar si sunnatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ak tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. yoonu murid wi nga xam ne ñun si lañ daje xam nga moom sëriñ bi mu nekk njaarim si ak mu jëm gouverneur bi nekk Ndar yónnee woon na ko di koy laaj yónnee woon na ko ay laaj di ko laaj sëriñ bi mu tolloo si fukki laaj ak juróom-ñett di koy laaj naan ko yooni mooy lan ak fu mu cosaanoo ak ñi si bokk dëgg-dëgg ñooy ñan ak ay taalibeem ñooy lan ba mu jeex tàkk. laaj bi mu ko njëkk laaj sëriñ bi di koy tontu naan ko yooni ñi nekk bu doon am mbaar ñetti jën ñoo ko téye mooy iman diñ jaare si tawhiid lislaam diñ jaare si fiqh ak ihsaan diñ jaare si tasawuf. ponk bi nag ñuy waxtaane mooy iman bi jaar ci tawhid kon loolu daa gën a fetli ko ci taalibe yi ne loolu mënut a ñàkk. ñaareelu tomb bi te mooy dëgg-dëgg waxtaan wi mooy sëriñ bi yitte ji mu joxoon tawhid ji ñu fas yéenee waxtaane